به فارقني الإملاق. ربي أحمد على محمد عليه خير الصلوات سمدي. man la sëñ Ahmadou Sidi Samb bokk ci direction générale bu Hizbut Tarqiyyah ñëwoon teewal fi sëñ Youssou Diop bu Hizbut Tarqiyyah ci bis bu mag bi nga xamante ne bii suñu mbokki taalib bi waa wilaya ñoo ngi koy def ci seen fukkeelu congrès bi nga xamante ne bii moom lañ doon amal tey. bis bi rëy na rëyaay boo xam ne wax ci sax jafe na ndax li tax wax ci jafe na boo xoolee bi fi mu tàmbalee ba fi mu agsi mooy lay wane ne tànkam la amul tànk ginnaaw te loolu feeñ na ci bis bi ci vision bi nga xamante ne bii sëñ Cheikh Mouhamadou Mbacké Gaïndé Fatma amoon na ko ci taalibe Sëñ Tuubaa yi ndax tey jii booy xool amul benn couche ci yoonu murid boo xam ne tey woo fi ñoom nag bis bi jegesee ci ndigal sëñ Ousmane Mbacké ñëw nañ daara ja gisante sëñ Youssou ngir ñu ànd bis bi kon loolu muy loo xamante ne bii wax dëgg yàlla amuñu seen fay ndax ku am sa bis ñëw yëgal ñu ko kon day mel ni fonk nga nu yëg nañu looloo tax sëñ Youssou it joxe woon ndigal moom sax moo bëggoon a ñëw waaye yàlla dafa dogal tey fekk ko ci biir réew mi moo tax mu yebal ñu mànd ak délégation magi waa Daaru Tuubaa yëpp pour ñu ñëw teewal fi Hizbut Tarqiyyah ànd ak yéen bis bi ba lépp lu fiy jógee ci loo xamante ni bii lu ñu war a jëmale yoon mu kanam la buñ ko nosee rek ñëpp ñu ànd maa xam ne Sëñ Tuubaa moom amul frontière diggante wilaya ak Hizbut Tarqiyyah benn mbooloo la ndax lépp liggéey Sëñ Tuubaa rek mën tax a jóg. doxalin benn la ndax keroog rek biñ dikkee ci daara ja sëñ Youssou wax ne leen neen moom rek la daayira bi nga xamante ne bii saa su ne sëñ Mouhamadou Mountakha buy digle lu ñëpp bokk moom day jaar ci turam ne ànd na ko waa wilaya kon day mel ni sëñ bi moo nu boole googu nag Sëñ Tuubaa lay ñaan mu téyel ñu ko ndax gis nañ ne ak yokkute am na ko ci mboolem loo xamante ne bii ànd nañ ko jëfal ko sëriñ bi ndax saa yu ndigal ñëwee gis nañ ne bu ñu ko ànd waa wilaya day gën a rafet gën a moxtaare gën a am expérience ci liggéey ndax kenn ku ne am nga loo mën loo xam ne sa morom mënu ko waaye suñu boolee suñu doole rek sëñ bi day daal di ñëw def ko muy dooleem te su boobaa li sëñ bëgg maanaam day am kon daal ak cant bu mag lañu am ci bis bi fekke ko ndax dool nañu ak xam ci loo xamante ni bi xamuñu ko woon te àdduna moom saa yoo xëy rek am na loo xamante ni bi war ngaa dolli ko ci xam kon ñu ngi sant seen taw bu baax ci teewaay bi te fas ko yéene ànd ak yéen rek saa yu occasion yu mel ni su amatee rek ñu xam ne Hizbut Tarqiyyah ak wilaya benn mbooloo la sant sëñ Ousmane bu baax nag ci taxawaayam ndax waxtu ne di nga ànd liggéeyal seen tubaab bi muy rafet moom daal moo doon kaddu yi moom kaddu cant rek la ak xam ne lii la seen tubaab bëgg mooy mbooloo yëpp ànd maa sa doon benn kenn ku ne loo xewle ñu ñëw ànd ko ak sa morom loolu yaakaar naa suñ ko dee def li sëñ bëgg saa su ne dana am ñu ngi sant nag bu baax waa wilaya ndax ñu noog ñoom suñu diggante léegi amatul frontière léegi benn daayira la kon lii ñuy ñëwee fii ñuy bu ñu amatee bis ñoom it noonu lay ñëwee parce que yéen a ànd rek ba ci kanam si borom liggéey bi. Rabbi Ahmadu ala Muhammadi alayhi khayru salawaati samadi. yaa faadilan faddalahu al-xalaaqu yaa man bihi faaraqani al-imlaaq.